wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat alhamdulillaahi alkariim silmiman ala istiqaali bi furuudin wa sunan alhamdulillaahi alkariim silmiman على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير ngi fii ci poste santé bu Touba Aliya di barab boo xam ne ku ne xam na ne Alaaji Bara Mbàkke moo fi nekkoon moom Cheikh Amadou Fall waaye ku ne xam na ne barab la bokkoon ci tool yu mag yi nga xam ne fi leen daan liggéey di ko yóbbu ci jumaay Touba tey nag ñu fekk kenn ci njabootu sëriñ bi muy sëñ Cheikh Abdou moom sa Alaaji Bara sëñ mi Mbàkke ginnaaw moom la siyaaree ndokkeel la tey bis bii doon bisu jaamu yàlla ndax maye deret yéen borom xam-xam yi am na lu ngeen ci wax ndax soobee kuy dund bis bu mu fi amaat yow ak tuyaaba suñu borom moo xam toll lan ngay wax mbokku taalibe yi ak it njabootu sëriñ Touba gi nga xam ne ñoo wutu sëriñ bi ci dëkk bi nekkal ko fi ñi fi nekk di socc ñoom lu mel ni bu amee yan taxawaay lañ ci war a taxawee ngi gën a dimbaliwaat way tawat yi ak ñi nga xam ne manqué nañ deret. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu leen ziara ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli Seydina Muhammad ak sant sëriñ Tuubaa bu wér a wér di ñaan suñu Muntaxa bu yàgg fi loolu te wér ak suñu Abou Baraka mii taal muy xalifa suñu Fallu ak suñu Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy suñu waajur di suñu mag di suñu kilifa waaw ñu ngi leen di sant bu baax ndax taxawaay bi ngeen taxaw waa Touba Ca Kanam dafa nekk taxawaay bu am solo ci fi ñu dëkk muy Alieu ndax barab bii ngeen fi def muy poste de santé te tawat moom maanaam du romb kenn ku képp kuy dund rek yàlla mën naa laa teg tawat kon nag bu ngeen ñëwee def fi lii ngir saafara jàngoro yi julli taalibe yi fi nekk duñ weesu du leen sant te leen ñaanal seen kattan gën a mën a yokk te di soññ sama bopp te soññ mboolem bépp taalibe bépp julit muy jàpp ci liggéeyu Touba Ca Kanam la ndax ku ci jàppale nga sëriñ Touba ndax sëriñ Touba léppam dimbale jaam ñi rek a tax kon nag ku jàpp rek jàpp nga sa bopp jàppal nga sëriñ Touba li ngeen fi def nag man li tax ma gën a ñëw ndax maa xam ne ñaari mbir am na yoo xam ne day am saa su nekk jigéen ñi war nañ fa bari lool ndax kenn réewul mbir ni jigéen fu mu jaar dana matu dana dem ami doom te la ci gën a bari dana ñàkk deret soxla ko bi ci des magal gi ñu dëgmal du ñu ñaan yàlla bu mu bari waaye accident day bari te bu baree ñu soxla deret te nit ñi duñu am jotuk dem di ko maye ji kon fi ngeen ko defee ci waxtu bi nekk na lu am solo looloo tax li gën a tax ma ñëw ngir jëmmi sëriñ bi ak barab bi ak li ngeen fi def te li ngeen def nii man de du guleet laa ko njëkk a def ndax maa ngi wax kii ne ko man 83 la njëkk a maye deret booba élève la lycée Blaise Diagne waa centration ñëw fa di maye deret ma dem maye ji boobaak léegi man xam naa ne maye naa lu mat juróom benn fukki yoon deret waaw beneen bi li naan événement xew-xew ñu def ci don de sang ak consultation gratuite mën naa ne maa ko njëkk a def fii ci réew mi 89 am na can yu daan def foofu ci jëppal ma xam ne Ndakaaru ña fa nekk du ñu jàpp ne sëñ si du fa nekk rek ngir jariñoo nit ñi may danaa fexe def loo xam ne ci bis bi bëccëg bi ñu maye fa deret keroog maye nañ fa 150 dons poche conseillé nañ fa 750 personnes boo demee archive centration sanguine da nga fa dégg sama tur kon nag bu ngeen ko indee fii day yël la ci ma ànd ko yéen di sant bu baax leen ñaan seen taxawaay yàgg ndaxte li ngeen nësër mooy liggéey suñu Tuubaa rek dimbale jaam ñëpp du léegi mooy seen taxawaay lépp nit di yëngutu ci dëkk bi muy feebar muy nekkin muy lu dëkk bi soxla yéen a nga ca bari ki dem laa gis ngeen indi fi conteneur yu bari def ay làmp moo tax ñu leen di ñaan dal di leen sant bu baax a baax jërë ngeen jëf
jërëjëf Mbacke kon mu nekkoon kaddu yu am solo kon nu ngi ñaan rek ñu bàyyi xel ci kaddu yu sëriñ bi wax ñeent fukki at ak ñaar ci ren muy maye deret maye ko nag ci lim bu takku waaye itam waxaat ci année bi mu ko njëkk a def muy ki njëkk a def lu mel noonu kon loolu yaakaar naa ne wane na ne la sëñ Tuubaa ñaanoon zurriyatan tayyibatan tujaadidu naaja nabiyal Mustafa teg tayidu bokk na ci sët yi nga xam ne amal nañ njëriñ askan wi sëñ bi daam loo bëggoon a dolliwaat. li ma ci bëgg a dolli xëy na sax samay at mayetuma maye deret ndax maye deret juróom benn fukki at la yem te am naa lu ko ëpp waaye sama yéene rek tax ma ñëw fii joxaat sama deret ji waaw bu doon ci réglementation rek waruma maye deret am naa plus de 60 ans kon nag sama yéene rek tax ma def ko waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Mbacke kon yàlla la suñu borom defal lam defaloon Cheikhul Khadim dañ ne Soxna Jaara ab liggéey may Mamor Jaara yéen a jaay Bamba yéen a moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bamba yàlla la Serigne Touba defal sa yéen ci barkeb Sëñ Balaaji Bara wasalaamaaleykum wa rahmatullah